di ñaan suñu borom rek defal ñu sutura bu baax a baax a baax waaw mat nay ñaan ñu wax allahumma inni a'uuzu bika min xizyi dunya wa azabil axira waaw suñu borom yàlla nga ñu musal ci gàcceeg àddina ak mbugalum laaxira waaw ñaan gu am solo la gu baax di ñaan waaw allahumma inni a'uuzu bika min xizyi dunya wal axira wala nga ne min xizyi dunya wa azabil axira suñu borom maa ngi lay muslu nga musal ma ci gàcceeg àddina waaw gàcceeg àddina moom dana yegg foo xam ne dee sax da koy daal di tane waaw gis nga sayyidatuna Maryama daa xëy indi doom ji amul bàyyi waaye gis nga dafa taxaw ne yaa laytanii mittu qabla haza yaa laytanii mittu qabla haza waaw gis nga wa kuntu nisyan mansiya waaw maanaam lii daal laataa muy am sama doom ji laataa ma koy jur ak a neexoon ma faatu ma dee woon bu yàgg ñu fàtte ma waaw ma dee bañ fàtte ma kuntu nisyan mansiya maanaam dee bu yàgg ba nga xam ne sax sama xel yi sax duutu nekkati ci man ak a neexoon loolu am waaw bim juree Seydina Isa waaw loolu la wax parce que Isa moom daa amut baay waaw daa amut baay te Mariama nekk ku sell kuñ xam ci ak mbaax kuñ xam ci jaamu yàlla féete woon sax ca néegu yàlla ba daan jaamu yàlla rekk jaxasoowut ak góor jaxasoowut ak jigéen waaw li muy lekk sax malaaka moo ko daan yit waaw am ne liggéeyal bërëb bu sell booba rekk moo nekkoon yitteem xam nga buñ xëy ne la yow kat indi nga fi doom ju amut baay loolu gàcce la koo xam ne kenn mënu ko daanaa doomu aadama asgor attanu ko waaw moo tax gaa yi ne ko yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baxiyya yow de sa baay kenn xamu ko woon ci lu mel nii sa yaay it kenn xamu ko woon ci lu mel nii waaw gis nga wax jiñ ko wax waaye lépp rek nee na woon ak neexoon daal ma dee rek mooy fa ajaal maxaadu ila jiz'in naxlati waaw bi mu demee ba war a matu loolu la wax ne ay ak a neexoon ma dee tax mat nay muslu ak donte ne sax moom suñu borom seetal na ko ci Isa moom yi bi gaa yi ñëwee dañu fa asaarat ilayhi waaw naan ko daal yow daal sa caaxaankat nga nangam daf leen a jox Isa rek ñu daan ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya koo xam ne mi ngi doog a judd léegi nii liir bu tooy xëpp nan la ñuy waxee ak moom waaye liir ba moo jóg daal di wax ak ñoom wax ju gudd sax qaala inni abdullah aatani alkitab wa jaalani nabiyya wa jaalani mubaraka aynama kunt wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya gis nga loolu lépp fi mu tudd ab liir ko wax liir boo xam ne mi ngi fil mahd waaw mooy bu juddoo ci liñ koy laltaayal waaw ma nga ca nga suñu borom seetal na ko waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy gis nga bi ko mbir mi dalee te dara seetalagu ko gis nga li mu wax ak a neexoon ma dee jëkk li mooy ak gàcce dana toll noo xam ne suñu dee moo la koy dàqal tax yàlla na yàlla dolli sutura di ñaan sutura it waaw gis nga sëriñ bi di ko bind lu bëree ci ay mbindam waaw gis nga wastur ma ibana suñu borom yàlla nga ñu suturaal suñuy ayib waxaat na faneen walisturan kulla uyub suñu borom yàlla nga ñu suturaal bépp ayib waxaat na faneen ne asbil sutuur yi suñu borom yàlla nga jotal sama maanaam mbalaanum sutura waxaat na faneen wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan waaw suñu borom yàlla nga sambartal ci ñun jàmm waaw yépp dugg ci buntub sutura xëy na nit mucc ci ayib moom yombul waaye nag
ku suturaal ku yàlla suturaal moom am na waaw ñaan yàlla suturaal ñu baax baax moom toujours rek ayib lay indi waaw mucc ci ayib dafa yombul daanaka kuñ lañ bët rek xanaa kay kuñ lañ bët waaw yàlla nag mooy moo lay defal sutura moom ba yàlla du la lañ bët fii nit ñi duñ la lañ bët waaye kuñ lañ bët rek mën nañoo gis ci yow luñ lay xeebee waaw moo tax ñaan googi ma waxoon ban tey ñaan suñu borom yàlla ñu musal ci gàcce àddina waaw te musal ñu ci mbugalum laaxira waaw di ñaan it suñu borom doolu ñu sutura waaw ku yàlla sutura rek moo am nit mën naa baax lool nekk ci lu baax waaye sun yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne nit dana nekk ci lu baax ba diggam ak dee jege lool mu def lu bon suñ borom tàbbal ko ca safaan ba contraire bi dana am nit def lu bon ba dee jege lool def lu baax suñ borom tàbbal ko àjjana waaye daal yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne moom dañuy def lu baax bu jógee fi suñu borom tàbbal leen àjjana loolu moom mooy li gën waaw loolu mooy li gën loolu ñaan yàlla boo def ñu sutura soo xam day sax ba sarmadan waaw ba faaw bi àddina ak faaw yi àllaaxira mooy li mat a ñaan su borom daf bëgg ku koy ñaan ba moo ne astajib lakum koy ñaan loo nekk ci lu baax ñaan suñu borom saxal la ca lu baax loolee waaw tax benn magum daara dañ daan wax yàlla na jàmm yàgg ba yàlla na jàmm yàgg mu ne déedéet yàlla na jàmm sax parce que lu mu yàgg bu saxul rek du am njëriñ waaw benn bis boo xam ne suñu borom defalu la ca jàmm rek dana la fàtteloo téeméeri bis yoo xam ne danga ca amoon jàmm moo tax bu ñu waxaan ne yàlla saxal jàmm mu ne yàlla na jàmm yàgg mu ne déedéet yàlla na jàmm sax nañ ñaan mu sax mu ñaan mu yàgg déedéet nañ ñaan mu sax te jàmm moom ci la lépp sax ci la lépp xaj di ñaanal sunu mbokki jullit yi nga xam ne it sunu borom dafa wàccee nattu ci ñoom waaw sunu borom may leen xolu muñ te it sayi aat yooyee ñu def yépp sunu borom wëlbati ko muy ay xasanaat waaw maanaam ñaawteef yañ def sunu borom wëlbati ko mu nekk ay rafet waaw maanaam sa mbokkum jullit nattu dalee ci kawam waaw da ngay muslu ca nattu boobee te ñaanal ko yàlla waaw dangay muslu ca nattu boobee yàlla suñu borom ñu nattu ci àddina bu ñu natt suñu diine ñu teg lu ñu attanut waaye ñaanal ko it suñu borom woyofal nattu boobee te génnee ko ca boo dem ñu nekk ci nattu yëpp rek yal na suñu borom subhanahu wa taala woyofal lépp may leen xolu muñ te génne leen ci ak jàmm bari suñ di wax xam naa kàddu yu fàtte yooyu rek lañ doon indi waaw di jéglu baax nag waaw jéglu baax sax waaw